man mathématicien la damay xool li weesu li présent ak li ñu dëgmal li weesu mbokk yi mooy ba jàng jotee dem nañ jàng bokkoon ca liggéeyu Pastef ba juróom-ñaari at occupé ay poste de responsabilité liggéey ca finance ba bokkuñu ci ñi nga xam ne dañoo ñëw waaliyaan ci projet bi waaye dañoo bokk ca ndorteel ga ba Ousmane Sonko di soog a doon kon lii idéologie la boo xam ne dañ koo dund dañu cee tàggat dañoo yàgg ci parti bi xam lan mooy principe bu parti bi nekkoon ca Canada daan liggéey ak ay responsable bi ñu demee nag ba ñibbi si jot ñu bàyyi lañ fa amoon lépp ñëw toog fii ci suñu gox fas yéene contribuer ci développement dëkk bi kon mbokk yi looloo li passé waaye nag li passé passé na li passé na li présent la ñuy wax yàlla dafa dogal ma ñëw fi fekk samay naataango muy waa Pastef Mbacké di liggéey ak Amadou Serif Diouf mi nga xam ne ministre la secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur di jouer rôle bu am solo ci li ñu naan les finances du parti bokk ci SN Finance waaye bi ñu demee ba contribuer représenter ab cellule fii ci Mbacké ba ma ko ci laajee xalaatam daf ne ma demal te cellule Pastef Mbacké Maaw Mbay mi ngi fi ma woo ko ne ko dañoo bëgg a créer cellule fii ci Mbacké nan la ñuy def waaye ba ma wootee mbokk yi wuy si baa am solo ndax ndijaay bàjjan doom jarbaat ñépp ma wuy si loolu nag cant laa ci am goo xam ne am na fu muy appel waaye amul fu muy yem maa ngi leen ciy sant di leen gërëm di leen xamal ne njukkeel gi yëpp yéen la du man ba tax na li ñu dëgmal mooy élection yii ñu jot 17 novembre est-ce que xam ngeen ni ñeenti fan nañu des tey la àllarba alxames àjjuma samedi dibéer di dimanche ca la ñuy voté ji spécimen bii ngeen di gis mooy tax ba suñu juróomi député yii ci Mbacké Bawal ci départemental bi ñu mën leen a fal mbokk yi bu ñu ratee lii raté nañ un tournant décisif ndax dañoo fal Bassirou Diomaye Faye jox ko 54% war ko dollil moo am assez de députés pour mën a wéyal ses politiques publiques loolu nag lii rek la sangu ba set parfum lu neex dem ca mbañ gàcce ga bañ ko jaawale jël bulletin bu rafet bii lem ko dugal ko bañ koo tëj ba bu tisbaar jotee ñu yuuxu victoire est-ce que ngeen ma may loolu mbokk yi loolu daal laa leen ñaan dana baax loolu nag ñu gën a bàyyi xel lan moo ñu fi dajale c'est vrai Mumbai bi neex na lool mais projet Pastef dañ see dund lu méttee récemment bërki démb rek am nañ suñu frère bu si ñàkk bakkanam te ba léegi ñu koy jooy suñu rango ñu firagu kon bu ñu dajee si mel nii dana baax ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan si projet bi looy li muy dem ba bëgg a mat téeméeri bakkan ñu ñàkk seen bakkan ngir projet bi sotti ngir yàlla projet bi bu ñu ko jàppee projet Mumbai wala projet Xewaay wala projet Gisendu wala Tiitoru ñun projet la boo xam ne dañoo war a sauver Sénégal génération yi nga xam ne ñu ngi ñëw te ñoom ñëpp amul ku ci xam sa ëllëg ak sa ginnaaw ëllëg ñun war leen a fexe tabaxal Sénégal boo xam ne ñoom buñ demee ba agsi fii seen xel du leen jaral ñu naan dañuy jaar dem Espagne wala dañuy dem ay Allemagne bay des ci ndox mi wala ci désert bi Sénégal googu lañ bëgg a tabax te Sénégal googu nag buñ ko bëggee tabax danañ wàññi tuuti Mumbai bi c'est vrai am na solo waaye loo gis des fois dafay am loo xam ne mooy gën a nekk priorité ndax comme ni ko Maxtaar mi waxee ku nekkoon Canada di fa am lam bëgg a am su fekkoon boppam doon ko ñor mën na fa toog continuer noonu nga ko limee si Maxtaar mën naa ko lim si Mbay Sekk mi mën naa kaa lim si keneen ak keneen ñi fi toog ñëpp am lu ñu yëngu kenn ku nekk li nga nekkoon di si yëngu mën nga see suturo ba dee mais dañoo gis ne Sénégal dafa toll foo xam ne kenn ku nekk dina bàyyi li mu def
jàpp si ngir Sénégal mën a avancer loolu moo ñuy ñor moo ñu itteel mais du aw tur du gis leen ñu du ab salaire du ci dara yàlla xam ne dañoo am yéene rek Sénégal teg Sénégal baax ndax kan ndaw ñi nga xam ne le 17 amuñu sens mën a tànn kan moo leen kan moo leen teewal te pencum ndaw réew ma ndax dañuy wax ne boo amul 18 ans doo mën a voter ngir yàlla yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na ngeen mën a toll fi ngeen di tànnee li ngeen di tànn da ngeen ko xool bu baax a baax a baax a baax bu leen tànn mukk ngir aw 1000 francs wuñ leen jox wala kii moo ma neex wala lii wala laa da ngeen di tànn kii moo gën ci réew mi kii moo gën ci gox bi kii projet buñ ko votelee dana jafe-jafe yi xam ne sénégalais ñu koy dund dana dem loolu faaw ñu koy bàyyi xel c'est vrai neex na nga ne kii kat xam naa ko moo tax ma koy voteel waaye loolu am na lu ko ëpp solo ñii fan lañ jëme réew mi ñii lan lañ bëgg ci réew mi yaakaar naa ñi fi jógee seen junni xel xalaat ngeen leen di may benn xob ndax 1960 ba léegi ñoo fi nekkoon di noot askan wi di leen jaay doole rey suñuy doom tëj suñuy doom daan ñi lu nekk loo xamul rek def nañ ko ci réew mi ni ñu salfaañee suñu alal maanaam buñ ko xamoon ñi ñëpp ay yat la ñuy jël di leen topp mais buñ leen bëggee topp googu ñu continuer que incha allah le 17 nañ jox Bassirou Diomaye Faye majorité ak incha allah buñ ko joxee majorité sàcc yi fi nekkoon ray seeni doom tëj seeni ndaw ñooñu ñëpp dañ leen topp te jàpp naa ne loolu war nañ koo def kon le 17 bu ñu naaw ndax ñi ñëpp xam nañ ne victoire bi mën nañ ne am na mais taux bi moom moo ñu gën a ñor buñ ne gagné nañ ba tax nga xëy nga ne jërul may dem sama carte bi garaawul comme gagné nañ bañ a naaw kenn ku nekk boo xëyee sa itte mooy nu may def ba jiitu ba mën a teel a voté mën a sécuriser vote bi ndax vote bi incha allah bëgg nañ juróomi député yi nga xam ne daan nañ leen fii ci département bi au moins ñu fexe ba falaale yeneen juróomi député au niveau national te loolu la ñuy xaar ci Mbacké loolu la ñuy xaar ci Ndiobène loolu la ñuy xaar ci Mbéngeen loolu la ñuy xaar ci élevage te yaakaar naa seen taxawaay bu ma gis ak seen mobilisation bi yaakaar naa li amoon le 24 mars lu ko raw dana am fii kon sëñ Makhtar ñu ngi gën a compter ci yéen ngir incha allah victoire bi nga xam ne bëgg nañ ko ñu am lu kawe suñu njort buñ ko amee de da ngeen wàccoo ak ñun te ñun li nga xam ne mooy suñu yéene bis buñ taxawee sa pencum ndaw réew ma du nga ñu xool mu ko di sëkk wala ngeen naan ay cam kii bu jógoon nañ ko voté bëgg nañ taxawaay bi nga xamante ni saa bu ñu ko taxawee képp ku yewoo Mbacké da nga am fierté si ñu ne bu ma sañoon kii dinaa ko voté laat puisque loolu rek lañ leen mën a jëriñ mooy taxawaay boo xam ne day mën sëkk lépp luy intérêt Mbacké ñuy défendre ko fexe ba xar kanamu Mbacké changé ndax kat il est temps Mbacké changé depuis loolu Mbacké mënut a fexe ba jógee fi mu nekk dara warul woon mooy politiciens yi ñu def daan nekk ñun nag yàlla dogal na duñ ay politiciens nit la ñoo xam ne am nañ yéene réew mi soppeeku te incha allah yàggatul le 17 buñ fexee ba yóbbu ñu si pencum ndaw réew mi yéen wàccoo ngeen ñun ñoo dese ngeen te bëgguñu fay dellusiwaat ngeen naa ñu kii kat lam ñu waxoon def ko lépp luñ mën si xar kanamu Mbacké changé danañ ko def te buñ ko defee rek incha allah dinañ wàccoo ngeen kon mbokk yi ñi ngi yemale foofu kàddu yi di leen remercier bu baax a baax képp ku fi teew rek ñi ngi kontaan si taxawaay bi di gërëm bu baax Makhtar ak ñi mu ko àndal di leen ziar bu baax di leen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah